soo leen naa seen voice génne leen seen boot si wax ci kaw soo leen ni yónnee vocal tekki leen seen écouteurs yi wax ci kaw préciser leen bul ñëw sëñ bi kontaan neen waxtaan bi am na solo yàgg naa la seetaan loolu yëpp amu ci njëriñ li am njëriñ mooy lislaam laajal ñu tontu la Cheikh Mbacke maa ngi lay nuyu di la ziyaara. macha allah maa ngi lay fay Cheikh Ahmed. mbaa yéen a ngi ci jàmm bu live bi jeexee moom 2 heures de temps day wàcc dinaa leen may benn 1 hour boo xam ne dañuy ruube man ak yéen parce que yéenay su may xarit yéen xam ngeen donc may leen ko 1 heure 2 heures de temps moom day wàcc moom 4 heures lay wàcc 2 heures 38 moom su wàccee ñun ñu continuer li ñuy def parce que borom xam-xam la boo xam ne daf ñu jox cër ñun weekend bu jot dina ñëw weekend ak ñun ñu koy laaj ci lislaam mu ñuy tontu ci lislaam kontaan naa ci seen jëmm yéen ñëpp kaw ba suuf yéen ñi laajte woon continuer waat leen seen laaj yi ngeen indiwaat ko kii Cheikh Mbacke daf ne taaya ci julli farata la wala sunna moom bàyyi woon na ñeenti rakka yi ngir yow moom moo nekk North Carolina. non taaya daf cee bokkut julli ma non xam nga suñu wax farata ak sunna suñu waxee farata mooy loo xam ne dañoo wax ne yàlla moo ko digle su dee sunna dañuy wax ne loo xam ne comme ci yonent bi la jaar te yonent yi moom yàlla aw waxam la jàll la woon ca moom mi ab téeréem nekk na dem ci surat 4 muy suratu nisaa yi ay 102 su demee dana xam ne julli moo ngi yem ci sujjóot su demee ci alquran moo koy fekkal boppam taaye moom nekkul loo xam ne lu ci bokk la réellement man boog du may taaye aussi sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la siyaare man suma laajte bu ma am mooy soo amee jëkkër ngay sëy yow sa jëkkër yow doo dee tëddaak moom means doo dee am sex ak moom loolu sëy mu fa ba léegi ndax sëy nekkut fa loolu mooy suma correction bi nga am jëkkër te amuleen benn sex loolu sëy mu fa ndax sëy nekkut fa jërëjëf loolu maanaam ngeen di sëy te sexe amul ci seen diggante loolu lan moo ko jur xam nga loolu dafa war a laaj lan moo ko jur maanaam ndax loolu yéen da ngeen cee dégg moom laajteem bi sax du loolu laajteem bi des na leer parce que di wax mel ni ku mënta wax muy kon sa laajte bi leerul ci ñun ñaar ñëw what is your question? Am I on speaker? Yes, you are. Let me leave you a message. Just sa voice bi pile nañ ko ñëpp dégg ko di. Oh my God. Yeah, noonu la dee demee. léegi kay waxal benn yoon rek boo noppee boo waxee ñëpp dégg neen la léegi lan mooy question bi dafa den bëgg rek mu leer just go straight to the question. ndax soo amee jëkkër. waaw soo amee doo leen di tëdda. waaw. for long time. da sëy mu ngi fa da sëy nekku fa. sëy mu ngi fa kay loolu kay du question tëdda bi choice la rek mais bi yow yaa bëggul ñu tëddee la wala moom moo la bëggut a tëddee loolu du problème bi not force da ngeen war a tëddante. jërëjëf. yeah, what is the cause of that? No reason. It's a question. Okay, then that's the answer. Say mu ngi fa ba tey kay. Okay, jërëjëf. suma taalibe la sëñ bi baal ma dafa raakaaju yow am jabar am jëkkër tëddantewu leen kay sëy nga fa tëddante bi yéen la neex peut-être mais moom lu la ndax léegi ku góor kii wala ku jigéen ki kan moo ci taamu ne moom loolu du ko def wala lan mooy problème yéen ñi xam suma numéro WhatsApp bi doo leen ko bindal ñi ko xamul ñu ngi koy laajte ci commentaire ngeen toog rek di xulli di seetaan bindal leen numéro bi yéen ñi ko xam write down the number those who have my WhatsApp number dama bëgg ngeen bind seen number yi. mais est-ce que après kon doo ko jël ci suuf laaj ko lan mooy problème bi ndax lay choix la wala choix wam la wala choix keneen la wala choix ku góor keneen. Ibu Cissé Germany, I don't know your question. You can send it back to me. Nga yónnee ma sa question aw ma ko. léegi sëriñ bi. weeru koor bii di ñëw. nan la jullit bi war a waajalee koor. wax koor de li ci jiitu mooy waajal ko ci xel. ba man damay wax ne woor xel a koy def. xam nga ñun nag fii woor dañuy sóor lekk ba mu ëpp. lekk moom soo ko sóoree ci koor mu sonal la. waaye wax ne nit lépp lu muy def lu mu mën a doon su bëggee mu woyof ci moom
ne koy waajal ci xelam ba noppi dëgg la xam nga olof day wax ne xel mooy nit te soo demee ci alquran yàlla li muy bi muy wax ci koor danay bi mu waxee ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min xablikum lu mu ca teg mooy laallakum tattaquun lam ca bëggee rek moo ñu jëlee ca bàyyi xel yàlla ñenn ñi di ko firee ragal yàlla nga xam ne koor damay wax ne lu jéggi dayoo la su fekkoon ne yàlla teguñu ko nit dina jàpp ne mënul toog weer te du lekk bëccëg damay wax ne koor psychologiquement soo xoolee liy pousser nit ki la ngir mu mën di jéggi ay limitam nga xam ne ba ci yow sa wàllu àdduna koor mën na laa dimbale da ngay am loo xam ne mooy sa zone de confort nga xam ne man lii laa mënee lii laa xamoon lii laa miinoon lii laa nangamoon koor day ñëw xamal la ne lii nga miinoon lii nga xamoon lii nga nangamoon waaye xamal na yow mën ngaa weesu foofu xamal na mën ngaa romb foofu te loolu nag ci domaine bu mu mën a doon moo xam kuy business la moo xam kuy liggéey ci domaine bu mu mën a doon koor la muy jàngale psychologiquement nit ku ne loolu su ko bàyyee xel ci boppam rek dara dootu ko tënk léegi tamit sa digganteeg sa borom yàlla mi nga xam ne moom moo la bind moom la am lu mu la sant bi mu la santee li mu la sant yebalul ay policiers ñu ñëw taxaw jàkkaarloo yow di la xool ndax di nga lekk nga naan waaye dalaa responsabiliser yow yaa wax ne da ngaa gëm sa engagement personnel mu am lu mu la sant ndax bi muy wax lu mu wax yaa ayyuha alladina amanu yow bokk nga ci alladina amanu d'accord léegi noo koy firndelee ci koor mooy lam la ca sant nga defee ko tem nam la ko santee te doo ca rax leneen soxlawul muy yónnee policier soxlawul muy yónnee dara yow sa pas-pas ngay bàyyi xel soo sàmmee li nga war a sàmm sa digganteeg moom su koor nga jeexee suñ la waxee ne yow yaa ngi doon bàyyi xel yàlla yow di nga gëm ne yaa ngi doon bàyyi xel yàlla ndax bàyyi xel yàlla moo teewoon lekk moo teewoon naan moo teewoon jaxasoo soxna ci bëccëg bi yooyu yëpp nag dafa am ay mbir la yoo xam ne waxuma dara mais su fekkoon dañ koy expliquer nit ñi xam nga nit ñi dañ leen wax rek koor weeru promotion la nangam mais yàlla baat yi muy wax dafa am lu ci nit ki mën a jàng am loo xam ne nag nit ki su ko ci jàngee nga xam ne léegi ci ku mu mën a doon su koor gi jeexee li ngay wax ak nit ñi li ngay jëflanteeg nit ñi li ngay jëf lu mu mën a doon da nga ciy bàyyi xel yàlla noonu nga doon ñàkk lekkee ci bëccëgu koor noonu nga doon ñàkk naanee ci bëccëgu koor noonu nga doon ñàkkee jaxasoog sa soxna ci bëccëgu koor te yebaluñ ne ay gendarme ñu ñëw jàkkaarloog yow su koor gi jeexee it wéyal ci loolu xamal na looy wax lu mu mën a doon lu ne yàlla mi nga doon bàyyi xel jugu fi ba tey mu ngi fi lépp looy jëf lu mu mën a doon lu ne xamal na yàlla mi nga doon bàyyi xel ca koor bi ba tey mu ngi fi jugu fi looy jëflanteeg nit bàyyi ci xel yàlla looy wax ak nit bàyyi ci xel yàlla loolu nag soo ci saxee nit ñëpp ñiy wax ne dañoo gëm ñu sax ci mais su yàggee soxlaatuñ police wala boog police kon dana néew ñu fay demati ndax ki ñuy bàyyi xel mooy ki xam mooy kiy gis mooy kiy dégg mooy ki dënk umpa ki suñ dara ump ko te moom moo ñu digal moom moo ñuy tere te moom moo ñu bind te moom moo ñuy àtte ëllëg kon kooku dootul nekk nit koo xam ne day jëf di sóor police su amee problème waaye day jëf di sóor yàlla su boobaa kooku police dootul am ci moom wàll te soo xoolee daanaka jëf yëpp nag soo bàyyee xel soo demee ci alquran ci wàllu koor loolu lay wax ci wàllu aj yàlla wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi ak taqwa na ngeen yóbbalu te ngeen ji yóbbal mooy bàyyi xel yàlla yàlla wax na sax ka gën a tedd ci yéen ñi gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ñi gën a bàyyi xel yàlla léegi nag koor yàlla li mu wax mooy la'allakum tattaquun mën na am di ngeen bàyyi xel kon dëgg-dëgg solo si foofu la nekk léegi li ma bëgg a laajte dëgg mooy l'islam bi suñu l'islam bi boo ci nekkee ndax façon sol mu ngi mel ni ngay sol baa ngay sol lu xat ngay def jumbax aaw ngay sol jiin di ko wàccee ndax loolu daf lay def jullit bu manki wala loolu mënut laa def jullit bu manki non xam nga jullit ci boppam yàlla am na lu mu jàngale
rawatina su dee jigéen ñi nga xam ne noonu nga war a soloo parce que am na loo xam ne moom lañ ko muurloo ci cëram am na luñ ko muurloo ci yaramam jigéen comme ni ñu ay jumbax aawut ak wala yooyu yëpp wax dëgg yàlla jigéen boo xam ne maanaam dafa gëm loolu warul nekk mbiram su fekkee dem nañ ci maanaam surat 24 aya 31 yàlla ginnaaw bi mu waxee góor ñi ci aya 30 bi wax ne xul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfadu furujahum aaya ba ca topp ci lan lay wax wa xul lil muminaati yaxdudna min absarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ba fa aaya ba yam nga xam ne jigéen liñ ko muurloo mooy li nga xam ne dafa aju ci dënnam ak ci atuuram ama loolu lu mën a xew dafa war a sax muurloo wuñ ko boppam non non loolu amul benn delluwaay aaya bii la ñuy wax ci 24 31 wala ñu naan la 33 59 may leen 33 59 sax loo xanaa muree koo fa nekk waaye muuru new fa ah dégguma dañuy wax ne 33 59 ñaari aaya yi la gars yi di indi pour ne dañuy layal muuraay 24 31 mooy bi commencé waxul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna beneen bi mooy bi nekk ci yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin mi 33 59 ñaari aaya yi benn waxu ci muur bopp benn waxu ci astafurlah ah looloo wér waa firil ñu aaye nga wax ñu ko ñu xool bu njëkk bi nekk ci 24 31 yàlla dafa wax ne dafa wax yonent bi ne ko wa xul lil muminaati dafa wax ne maa ba njëkk a wax ak góor ñi xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum zalika azka lahum inna allaha xabirun bima yasnaun yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal way gëm yu góor yi ne leen nañu damm ci seenu gis tey sàmm seeni pëy mu ne loolu mooy li gën a sell ci ñoom te yàlla moom ko dañ kumpa ca la ñuy jëf la bu ñootu jigéen ñi ne te it waxal jigéen ñi ne leen nañu damm ci seenu gis te ñu sàmm seeni pëy te dañu feeñal te bu ñu feeñal ci seeni taar lu dul la cay feeñ te mu ne seen càngaay ya nañ ko wàccee ci seen dënn yi wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna mu ne nag seeni taar bu ñu ko feeñal lu dul ci seeni borom kër léegi nag tàmbali di lim maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla di wax ci jigéen ci aaya boobu 24 31 ak la muy tere ci suuf li mu wax ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna comme li ñu doon waxtaanee keroog comme jigéen boo xam ne day dox mel ni day dóor tànkam ngir ñu xam li nga xam ne moom lay nëbb ca biir moo xam forme bu généreuse wala moo xam yu mu takk la mais kon da nga ma bëgg a wax ne alxuraan waxul jigéen ñi muurule non loolu amul ci alxuraan kon maanaam jigéen bu muuru yow la neex waaye yàlla waxu ko maa loolu aadaay naar la sax du diine mooy muuru muur bopp nii bokkul ci diine déedéet yan cay wax naan soo ko deful lépp luy feeñ ëllëg safara la jëm yooyu saxul mais Cheikh Mbacke nag tey moom da ngaa réer moom yow lu la dal Cheikh Mbacke mbaa jàmm ah lii kay ba ma ci dalee wax sax du léegi moom kon yow sa feebar bi yàgg na yow man dama foogoon Modou Gueye feebar waaye ndeke Modou Gueye dara jotu ko yow mii yaa feebar non man feebaru alxuraan la am ah dégg naa dëgg yow nag moo tax doo wér non yow moom ci àdduna moom yow moom you are lost non man kay ñaanuma yàlla wér sax ndaa fu mu nekk nii moom man su ma toogaay ak yow ak su ma ànd ak yow moom lu may seet lay doon Cheikh Mbacke noo ñemee toog ne yàlla waxul jigéen ñi muuru leen gis nga man mii di wax ak yow waaw sama soxna dama nekk ci sama soxna samay taalibe samay doom yu jigéen yu ndaw dañ daan muuru samay taalibe yeggoon nañ sax di sol ay kawas yu jigéen ñi dama lay wax lu leer bi ma demee ba yegg ci xam ne lii du njàngalem yàlla forceetuma ko kenn waxatuma ko kenn te lii dama ci daan sonn
sama soxna lu ne daan na ma ko wax dafa daan wax ne ma moom ay xaftaan laa koy ñawloo xaftaan xam nga man comme li ñuy wax orthodoxe la man lu ma nekk damay dem ba jeex man nag noonu laa daan dundee mais bi ma demee ba xam ne lii du lii du bi ma demee ba xam ne lii du ndigalul yàlla wax dëgg yàlla forcé tuma ko benn nit lii du ndigalu yàlla moom mooy bi nga demee ba xam ne daganut. non bi ma demee ba xam ne yàlla diglewu ko xam nga nit doo ko digal lu ko yàlla digalu nit nag man bi ma ci defee vidéo 2019 dama ne l'essentiel li am solo nit ki na xam ne du ndigalul yàlla Ibu Ceesay, you are watching. Send your question. I don't know what is your question. nga xam ne yéen nga doon ragal loo yu mu ca mën a doon nekkul lu la yàlla wax suñu waxee ne léegi maam li nga xam ne dañ koy kii li nga xam ne day feeñ ëllëg safara la jëm may leen lii dem safara yàllaa koy wax may leen nag képp ku koy def mën nga koo def mais bu ko jàppee diini loolu aadaye naar la du suñu aada naar yi am nañ seeni aada ñun am nañ suñuy aada yàlla la muy jàngale lu universel la muur leen seeni fii muur seeni forme man de dinaa la wax ne loo munti wax du ñu teree muuru dineen muuru ba sàmba di si demba non mais loolu du problème maanaam xam nga par exemple ah xëy na nit ñi dafa am lu ñuy nëbb rek ah ñeen nit ñi du ñëpp nag mais am na ñoo xam ne moom dafa am lu ñuy nëbb rek xëy na yow moom da nga neexut a waxtaan mais lu ma la bëgg a wax daal mooy nga wax ba suba du ñu teree muuru parce que yow mënuloo toog indil ñu fi loo xam ne suñ benn maam waxut ko suñ papa yi waxuñ ko suñ yaay yi waxuñ ko nga ñëw di ñu ko indi loolu moom non yaa ngi reelu sérieux de billahi waxal lu la neex waaye du ñu teree muuru ñun kaala yi day gën a jar dañuy muuru non xam nga problème bi fi mu nekk yëpp foofu la xam nga fii soo ñëwee Sénégal ku xam maanaam ñun ñi nga xam ne presque da ngay judd ci yenn kër yi wala nangam da ngay gis ne bu njëkk ba suñu maam jigéen ñi suñu yaay yeeg suñu maam yi ay musóoro lañ daan def xëy na sax balaa ñuy dem ba suñu demee ba tollu yenn âge sax nga daan gis mairie di muur mais muuraay bii nga gis nii mu xew li yàggul Sénégal loolu xanaa kon ñun suñu maamee xamuñ woon muuraay wala jàngul non bul fàtte ne diine ji yegg si wutoon fii comme nii léegi nag diine non sérieux diine ji dafa yegg si nga bëgg a ñëw wan ñu ne muuraay yow xanaa xamoo jigéen su génnee kawaram ni malayka du fa taxaw waaw léegi kon xanaa Europe kenn du fa dee wala États-Unis ka nga nekk benn jigéen du dee de xanaa non malayka yi koy jël si ruux yi dineen ñëw waaye malayka yërmande yi ñoo dul ñëw yu baax yi waaye dee kay moom day ñëw waaw xanaa kon sénégalais yi dem Nicaragua wala ñiy dugg ci gaal yi ñoom xanaa ñoom yërmande yàlla ñoru leen lu tax ñuy dem foofu lu tax duñ dem Arabie Saoudite ca yërmande ga non non wuy ma fii yow ay xel mu rëy nga ñuy jaay déglu ma fi ma wax man waxuma Arabie Saoudite man l'islam laa wax l'islam pas Arabie Saoudite yow yaa ngi may wax dëkk Arabie Saoudite dëkk la non islam laa la xam nga islam ak sunnisme du benn waa islam nag moo wax loolu waaye yow Arabie Saoudite bi mu ma wax du islam diglewul muuraay moom xam nga li may wax nit ñi dañ dul ràññi islam dafa am sunnisme am nit ñi nag li ñuy pratiquer sunnisme la jàppee ko islam du benn baal yéen ñi yónnee audio su fekkee pour man la baal leen ma maa ngi live ngeen génne ko mais ku yónnee audio da nga xam ne dama koy play ci live bi ah gis naa ex girlfriend Khadijatou Diallo madame Dramé ak Ibou Cissé pour ngeen bàyyi seen xel parce que maa ngi live right now if it is a personal audio please delete it if it is for me to play question la bàyyi leen ko fa dinaa ko play maanaam yow dang ñuy nax di ñu réeral ba pare di sànq nit ñi maanaam yow ku la topp dafay réeral boobu ngay réeral ci diine ji nag dafa ëpp maanaam boo demee nag ba ne muuraay bokkul ci lislaam dëgg man xamatuma ci dara Mati Kaata moom xam naa ne muuruut moom mu nga New York am ñaari salon ci mees lay liggéey di ci létt tuddee ko Sëriñ Fàllu muuru loolu moom xam naa ko moom te su joxee addiya dañ koy jël bañ a jël addiya rek la mën a joxe nag man mii daf may jox may jël ko man daf may jox may jël man may jël ban ne waaw kon léegi xam nga affaire foofu la nekk ça veut dire que man su may wax du ma wax mukk maanaam wax joo xam ne dama koy jël sànni lu ma wax damay jël aaya joxe def naa fi débat
le 2 mars 2022 commencé nañ ko ak ki tudd Alpha Ba dafa daw naan damay xëy suba nangam dama ne ko muuraay kii dox ci kaw suuf mënu koo saxal ci téereb yàlla c'est impossible ndax may ne dafa am benn aaya boo xam ne dafa nekk ci 33:59 maa ngi gis léegi kenn di ko bind mooy boobu di wax yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yuuzayna wa kaana allaahu gafuuran rahiima may leen yéen ci aaya boobu képp ngeen yi aaya boobu wax ji commencé wul foofu wax ji yemul foofu wax ji mu ngi commencé ci 33:53 bii wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuutan nabi wax ji mooy avancé ba yegg ci 33:56 bii wax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi dem ci 33:57 bii wax ne inna alladina yuzuuna allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira aaya ba ca topp nag foofu la wax ja commencé jëm ci jigéen ñooñu mu wax ne walladina yuzuuna al muminina wal muminat bi gayri maktasabu fa xad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina mu doog a ñëw ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yàlla dafa wax ci aaya bi jiitu muy 33:57 gaa yi nga xam ne dañuy lor yàlla ak ndawam am lu mu leen dikk mu wax ne ñi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi ci loo xam ne fàggu wuñ ko waxul sax ñu leen di lor ci loo xam ne ñoom ñoo tooñ waaye dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ci loo xam ne fàggu wuñ ko ñooñu mu dig leen la mu leen dig léegi nag ci loolu muy wax ñii lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi mu indi ci nag benn directive jëmale ko ci jigéen ñi wax yonent bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu yow mi ñu soloo mooy li ma doon wax ne pour ñu ràññee ci alquran nabi ak rasul yàlla fépp fu muy wax rasul day nekk loo xam ne day daj ba keroog àdduna tukki su waxee nabi day nekk loo xam ne day contextuel dafa am loo xam ne moom moo koy jur ci benn jamono bien déterminé mooy nga xam ne mooy ànd ak dunduk yonent bi te li koy firndeel mu ngi ci aaya ya ca topp nga xam ne yàlla sax day wax ñooñu fan lañ leen doon loree ba tax yàlla wax leen nañu def mesure bi ña leen doon lor suñu arrêté wul ñu am lu ñu jëflanteeg ñoom mais gars yi dañuy ñëw di dogatee waxu yàlla yi ngir bëgg ci saxal ay mbir te alors que wax ji suñ jëlee fa mu commencé ba fa mu yem wax ji day leer te dañuy xam lii lan moo ko tax a jóg yàlla wax ne ci aaya 33:59 bi ne léegi yàlla wax ne ay yow mi ñu solo waxal say soxna ak say doomu jigéen ak jigéenu way gëm yi ne nañu suufee ci seen kaw ci seen jilbaa bi mun a ndax lan mu ne loolu mooy li gën a suufe ba ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor waaw léegi ñëpp su fekkee ne dañuy muuru nii ñëpp bokk ni ñuy soloo muuru nii di dem noonu noo leen xàmmee duñ leen mën a xàmmee waaye suñu defee nii ku leen gis doo leen xàmme yàlla mu ne loolu mooy li gën a suufee ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor te mu ne yàlla jéggalaa kóole te kuy jagle yërmande la lum ca teg la in lam yantahi almunafiquun walladina fi xulubihim maradun wal murjifuuna fil madinati yaa ngi dégg wal murjifuuna fil madinati dafa wax dëkk ba mu amee la nugriyannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiiha illa xalila mu ñëw ne malhuuniina aynama suqifu uxizu wa xutilu taqtila mi aaya 60 beeg aaya 61 bi yàlla mu ne nag jigéen ñi suñu defee loolu ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor mu ne ña nga xam ne ñoo ko doon def muy naafiq yi di ñi nga xam ne seeni xol feebar da caa nekk ak ñi nga xam ne dañ doon nekk rek nekkoon ay photo de trouble ca dëkk ba suñu arrêté wul foofu ca Madina su boobaa danañu am noo xam ne noonu la ñuy jëflanteeg ñoom mais léegi suñu ñëwee léegi cuqati aaya 33:59 rek sànni ko nit ñi neneen fii yàlla muuraay lay wax alors que aaya boobu daa am wax du ko jiitu am wax di ca topp damay wax ne wax soo ko génnee fa mu dëkk loo ca bëgg a saxal ko ci waaye soo ko delloo fa mu dëkk loolu mu dootu mën a nekk dégguma nga ne wax soo ko génnee fa mu dëkk waaw
lu la neex mën nga ko caa tabax lu la neex mën nga ko caa saxal dëgg la waaye soo ko delloo fa mu dëkk dootul mën a nekk waaye du ñu teree muuru ñun tamit. ñu amul problème l'essentiel ki koy def na xam ne su dee ne yàlla la ciy wut yàlla moom fayewul ci lu mu diglewul waaw ak loo mën a wax rek maanaam dama bëgg muuru incha allah. ah d'accord su fekkee ne tamit dañoo jàppoon ne dañ koy def yaa ngi fàttaliku film boobu maa ñu daan teg ci Sénégal muy ñu koy wax Assane yaa ngi koy fàttaliku. waaw filmu Assane bi. xam nga ay jamono bi ñu ko doon teg bëri na nit ñoo xam ne fa lañ jaaree woon muuru. waaw daf ñu tiitaloon rek ñu tiit muuru xam nga ñun ñeme neen yàlla mais ñemewuñ dee. ok dee moom mooy suñu problème. waaw. léegi nag ñu bari dañ fay jaaree muuru ndax yenn saa yi yenn wax yu ñu leen wax soo muuru dañ ñaan la su fekkee ne maam li nga xam ne muuroo ko ci say yaram ëllëg loolu safara la jëm ma ne leen xanaa su boobaa dañuy ñëw la nga daawul muur dañuy ñëw dagg ko jël yóbbu safara jëmm ci ñu am fuñ ko ba. yooyu yëpp tiital la pour nga muuru rek mais daal maanaam loo mën a wax rek muuru moom dinañ muuru. non waaye loolu du problème waaye dama ne la luñ mën a def it ne dañuy muuru su dee yàlla lañ ciy wut du diini. ba pare man duma la gëm de fokk ma dem laaj yeneen ustaas ndax yàlla moo ko wax ci alxuraan wala parce que xam nga benn problème nga ustaas Aba maanaam waawu xaatifa maanaam yow problème waawu xaatifa nga am waawu xaatifa ak waawu nadaama ak waawu naatifa yi nga mënta firi yow maanaam problème mu dégg arab nga am yow da nga déggul arab léegi nag ñàkk dégg arab bi moo lay sonal boo xam ne yow ay ni nga koy firee dara baaxul yàlla day wax ah nga ne la wax ak du benn ak du benn mais foog nga dégg arab mën koo xam waawu xaatifa bi nga mënta kim ak waawu nadaafa bi ak waawu nadaama moo la sonal déggoo arab mais li ngay wax nii ay ni nga koy firee dafa yomb dafa yomb daal maanaam yow da ngay jaxase firi yi rek déggoo arab ba pare ne di nga firi alxuraan c'est Mbàkke na tu es kii yow problème waaw xaatifa nga am. non xam nga problème foofu la nekk sa waa ji moom am na kii commenté nii quoi di tudd Pape Malle moom waajooju copain la quoi waajooju copain la borom waaw la xaatifa. non yow waaw xaatifa yow problème waaw xaatifa nga am. damaa mës a waxtaan ak benn waay quoi. ñu wax ci benn mbir ma wax ko aaya mu ne ma ne ko waa léegi ma jox ko référence ba pare jox ko téere bu mu ko xool waa ji liir ko ba pare moom xam naa comme moom mënu liir arab bi xamul li muy wax ba liir ko li ma ne ko léegi liiral traduction bu liir ko ba pare ne ma noonu lii yomb na rek est-ce que lii alquran la est-ce que kii lim firi dëppoo naag aaya bi ma ne ko mais affaire yi jafewul ma ne ko léegi c'est-à-dire arab langue la yow da nga maa laaj dara ma jël aaya jox la nga liir yow yaa liiral sa bopp xam ba noppi di sikki sàkk ci loolu ma ne ko xam nga man traduction bii defuma ko mu ne waaw ma ne ko kon man sama yoon new ci te man référence laa la jox fi mu toll nii bañ ko waasee léegi lu ma fi wax référence laay joxe nit ñi kay nañ am pas-pasu dem defi seen recherche dem gëstu ji wala ñu dem ñoom nañ dem gëstu ji am na benn site boo xam ne souvent nit ñi dinañ ma koy yónni day indi lu mat ay 5 traduction yu tegle ngir ñi nga xam ne bëgg nañ di vérifier seen bopp yaakaar naa mu ngi tudd ci Coran seul le site bi tudd suñ ci demee xooli ko danañ mën a gisal seen bopp muuraay moom ku def gëstu man mii maa ngi ci yor documentation yu bari ku yor gëstu maa ku bëgg gëstu mën naa la cay yónnil dara yoo xam ne yaa koy gisal sa bopp lii ñu koy wax ci àdduna bi dafa bari gars yi seeni aada la ñu indil dàqal ñu suñuy aada loolu rek la diine du aadaay benn dëkk yàlla la man de xam naa ne duma wax ne jigéen du muuru de waaye man Cheikh Ahmed Cissé suma jabar du muuru non yow da ngaa xam bu ñëwee ci kër gi nag indiwaale muuroom ma jëndal ko kaala ba mu ne waaye man duma takk jigéen ne la muurul parce que même jigéen sax balaa nga koy jëfandikoo dëgg muuraay nga génn ci taaram bi xam nga lu ma wax ci mën a togg géeg yooyu foog muur bi génn li ci def naan tey dégg nem léegi dafa am suma benn taalibe bu ma laaj dafa am da ngay gis ñoo xam ne dañuy muur fii mais soo demee ci alquran damay wax ne leen loolu su ngeen demoon rek ci alquran di ngeen am jafe-jafe ndax yàlla wax na yonent bi ne ko laa yaxillu laka nisaau min baadu wala an tabaddala bihinna min azwajin walaw ajabaka husnuhunna may léegi yonent bi
léegi ab jigéen taaram naka la koy yéemee te gisu ko. non bu dee yonantu moom mën na koo gis moom keneen la waaye maag yow moom duñ ko mën a gis. taar bi nii. ah waaw maag yow mënuñ koo gis waaye moom dana ko gis. de ñun kay suñ ko war a gis kay xanaa yonent yi waxaale wuñ ko moom xanaa moom darul gis lañu sax. ah waaw gars yi mooy li nga waxoon gars yi diine dañ ko bëgg a def yëfu malaaka te yëfu nit la. waaw moom daal xam naa ne te fu bëri damay d'accord mais tey moom d'accord maanaam li nga wax yëpp bul fàtte ne doo ñu mën a teree muuru ñu déglu ko. waaw léegi yow lu tax yow liñ la fay teree muuru te nga ne soo amee soxla doo ko wax muuru. waaw loolu man su ma soxna la mais yow ñëpp ngay waxal man moom su ma soxna du muuru man bu ñëwee nag ci kër gi indiwaale muuro ma jëndal ko tonika la loolu moom boppam la waaye man sëfa moo may daaneel ak bopp bu ñu wat ba blonde ko noonu oh dama am faiblesse loolu yow oustaz ñu déglu kii. asalaamaaleykum Cheikh Ahmed maa ngi lay siyaare li ma bëggoon laaj Cheikh Mbacké Sakho mooy est-ce que jullit bi bu góor bi mën naa takk jigéen moom boo xam ne ci diine bouddhiste la nekk ci diine bouddhiste la nekk. ah diine bouddhiste xam nga diine la joo xam ne ñoom gëmuñ yàlla comme ñun niñ ko xamee xam nga bouddhisme moom daanaka comme li ñu wax ci Bouddha dañuy wax ne diine la joo xam ne man nag loolu defoon naa ci ay gëstu ay at quoi ça veut dire que damay wax ne nag gëm-gëm yu bari parce que. xam naa ne diine ji de ku ko firi ci soose àdduna yàqu Bouddha. ah li muy firi. Malak na la ko wax bu live bi jeexee. baax na incha allah. maanaam diine bouddhiste. waaw. diine bouddhiste maanaam Bouddha ci soose moom. maanaam xam nga par exemple xam nga par exemple maanaam comme diine bouddhisme diine la joo xam ne ñoom amuñ comme li ñuy wax maam yàlla comme ni nga xam ne noonu lañ koy waxee am nañ nag ñoom comme li ñuy wax nirvana par exemple am nañ loolu li ñuy wax maam li ñuy wax nirvana mais diine moom su dee islam dafa am benn affaire boo xam ne moom la yàlla jàngale maanaam nit ki nag munoo ko maanaam da nga koy wax parce que yàlla moom li muy wax koo xam ne dafa gëm yow maanaam koo xam ne dafa weddi munoo koo takk koo xam ne bokkaalekat la munoo koo takk te nit ki su fekkee ne par exemple dafa jàppee nit yàlla loolu su boobaa mën na nekk jafe-jafe donte ñoom nag Bouddha jàppeewuñ ko yàlla comme ni ñu ko xamee comme ni ñu xamee yàlla ñun parce que ñoom xam nañ ne nit la boo xam ne maanaam da doon méditer ba yegg ci comme ñoom loolu ñuy wax Bouddha sax mooy comme li ñuy wax l'éveillé ak lu ñuy wax comme l'arbre du Bodhi yooyu nga xam ne moom la ñuy jàngale yooyu yëpp mais daal lenn daal moo am su fekkee dafa weddi yàlla ci boppam loolu moom daganul ci yow su fekkee bokkaalekat la daganul ci yow léegi nag yow yaay wax ak moom ba xool moom exactement lan la gëm ak ban concept la jàppee yàlla wala nangam loolu moom ci yow la aju daal incha allah. waa nga am sa far weeru koor bi jot nga di ko toggal muy lekk loolu dagan na. ah far bi da moom ci jaaxal waaye lu mën a xew woor moom yow mi gëm ba koy def yow la concerné ki woorul yow loolu sa yoon newu ca kenn ku ci ne diggante moom ak boromam la dafa mel ni kon restaurateur bi nga xam ne maanaam restaurateur bi nga xam ne dafa yor restaurant am weeru koor jot am ñoo xam ne ñoom woorul miy togg di leen jox. yéen ñi nekk ci mbës dem leen ci àndalaa budi bi ngeen seetaan live boobu fii mu ngi bañ maa ngi xool rek mënta nangu yéen ñi nekk ci mbës maanaam kon léegi su dee Europe fii xam nga fii Amérique Europe ñun dañuy dëkk te duñ sëy man maa ngi nii am naa suba dëkkaale ñoo dëkk yaa ngi dégg man moom man nëbbatuwuma man am naa dëkkaale moom ñu ngi dëkk takkuma waaw maa ngi xéewlu tamit nag léegi comme weeru koor bii di ñëw ñu dëkk di fanaan di tëdd di def lépp mais sëyuñ mais mooy togg may joxe dépasse suba koor gi dana ca dagane moom dana am koor wala du am koor. non moom su fekkee ne yow par exemple yéen ngeen nekk non sëyul bi moom problème la xam nga même su fekkee ne sëyul la ñuy def it ñoom la seen diggante ak seen borom. ça veut dire que yàlla dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war a xam. lu xaraam du yàq lu dagan. dëgg la de d'accord naa ak yow de. sa xel mi ñëw la. léegi moom Cheikh Mbacké normal moo ñëw moom fii moom neex na moom. maanaam lu xaraam du yàq lu dagan. nit ki yow sooy njaalo yow la
su julli jotee nga dem julli ji yow ak yàlla la soo njaaloo yow ak yàlla la su koor jotee yow ngay woor yow ak yàlla la nit ki tamit su woorul moom ak yàlla la dëgg la dafa mel ni léegi dama la dafa mel ni restaurateur bi nga xam ne ki nga xam ne dafa yor restaurant par exemple mu nekk foofu ña fa nekk ñoom xamuñ luy koor wala mu nekk ak ñoo xam ne sax fii Sénégal la nekk xam nga Sénégal fii restaurant yi koor sax dañuy liggéey ñenn ñi waaw parce que am na ñoo xam ne ñoom boolewuñ seen bopp ci koor léegi ñooñu ñoom suñ ñëwee yow nga yor sa restaurant yow yaa ngi woor mais teewul yaa ngi togg di jaay ndax da nga ciy jëlee bàkkaar déedéet yow sax woor yow la ak yàlla seen ñàkk woor ñoom la ak yàlla gis nga yàlla li muy jàngale Cheikh Ahmed nit ñi suñ ko xamoon nit ñëppay noppalu ndax yàlla mandu lay jàngale kenn ku ci ne sa digganteeg yàlla sa digganteeg yàlla yoonu kenn new ci dëgg la soo toppee yow la soo moyee yow la yoonu kenn new ci wallaay dëgg la waaw loolu rek la léegi li su ma la comprendre mooy ki dëkkaale ak góor te takkut ko seen bàkkaar ba bàkkaar la waaye mënta yàq seen or bu dee diiri koor gi ñu ngay moytandiku alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin sëñ bi damaa takku am dëkkaale koor gi di ñëw te man xam naa ne man munumaa muñ weeru koor ba mu jeex man munuma ko waaw man moom yàlla xam na ne duma malayka matuma yónentu su ma matoon mu yónni ma waaw maa ngi lay sant bu baax xam-xam bi leer na baax na saaxoo loo mës a wax dëgg la non mais xam nga affaire bi noonu la demee ah ça veut dire que Cheikh Ahmed diine jafewul maanaam nit ñi ñooy bëgg a taxaw palaasu yàlla te yàlla palaasam dénku ko kenn walaay dëgg la nee na ëllëg mooy àtte waaw waa na kenn ku ci ne toppatoo boppam àttaloo wuñ ko nga sañ koo wax ñu bañu loolu waaye ala àttaloo ko wuñ ko torox nga ak safara nga jëm te yoon neewu ci walaay dëgg la waaye léegi yow soo ñëwee ne safara nga jëm yow yaa ngi àtte nit ki la nga koy àttee foo ko teg xam nga lu yàlla wax kuy àttee ci lu dul li mu wàccee yéefar la wul suma taalibe yi ñu ne merci sëñ bi laaj nga luñ bëggoon a laajte yëpp maanaam kon daal yéen a ngi may dégg taalibe yi yóbbul safar weeru koor lekk xaraamul maanaam nekk ak safar te sëyu leen araam na ci lislaam mais yàqul koor léegi beneen ba ca des mooy sa yaayu far nga yóbbul ko suukari koor oustaz nga baal ma nag non mais dara ñëw ci xam nga suukaru koor déjà maanaam man suma taalibe yi faaw ma leen di laajteel maanaam xam nga ma wax la dara Sénégal dafa am laajte yoo xam ne nit da koy bëgg a laajte mais doo ñeme boo ko laajee rek ñu ne la da nga bon da nga alaku yow góor nangam te fekk nit ñaa ngi koy dund maire yaa ngi jël suukari koor yi gel yaa ngi yóbbul seen yaayi jabar jëkkër yi far yi suukari koor mais doo ko ñemee laaj non am na solo parce que li ngay laaj nii xam nga li may wax rek maanaam diine warul xam nga yow sa live yi ngay def nii li tax mu am solo man am na ay nit ñu ma xam biñ njëkkee def live xam nga li ñu ma wax dañ ne ma yow kii rek nga war di waxtaana parce que moom mooy poser question yi nit ñi soxla dëgg la xam nga yow da ngay maanaam diine ñenn ñi dañuy exclure ñenn ñi dañ ciy dàq ñenn ñi mel ni yéen amu leen si place yéen lu mën a xew safara ngeen jëm noonu leen ma xam nga nit ki soo ne ko yow lu mën a xew yow moom jaru sax ngay sonn yow moom dee moo la tee dem safara mu ngi mel ni doomi njaalo ñu ne da nga judd rek yow mënoo dem àjjana looy sonnee ci jaamu yàlla mu ngi noonu te doomi njaaloo amul yaa ñu si dimbale doomi ñaar ñi doon njaaloo am mais kenn du doomi njaalo kese waaw nous sommes tous de pareil kese kenn tànnul doom moom doom képp la yàlla li mu tere mooy njaalo ñaar ñi ko jëf ñoom la concerné dëgg la te it ci ñoom ñaarit la yàlla tëralub àtte waxut doom ji dara xale yàlla tegu ko dara parce que yàlla dana ku jëf lu baax yow la ku jëf safaan it yow la wallaay dëgg la waaw léegi xale bi moom lu mu jëf bañ ko cee boole dara innocent léegi nag suukaru koor bu dee góor innocent bu dee jigéen innocent non yooyu yow sa waay bàyyi li ngay def su dee góor innocent su dee jigéen innocent yow déggoo français yow moom emal ci alxuraan bi yow moom français déggoo ci dara góor innocent jigéen innocent bu dee dégg nga français waaye léegi yóbbu ko ci anglais rek nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a yem ok ñu déglu kii question I have a question.
d'accord mën na forcer jabaram muuru ibaadu te moom jëkkër ji ci boppam du julli weeru koor bu jotee moom mënul sax woor te heure ju waxtu bu jotee du sax julli waaye te dafay bëgg di forcer jabaram muuru ibaadu par force loolu est-ce que dagan na islam nangu na ko. tontu ko ci diine ma tontu ko ci xamat may ma loolu demal ma topp ci. maanaam kooku moom daa léegi moom ak ngëmam la teg fee bëgg yow nga gëm ak ngëmam la jël teg ne moom li ko yàlla sant defu ko mais yow moo ngi bëgg yow nga am looy def te nee ko muuraay boobu du diine de bu mu la ko forcer. mana yow tontu ko nii may ma loolu. I have a question. jëkkër mën na forcer jabaram muuru ibaadu te moom jëkkër ji ci boppam du. li ci njëkk mooy forcer ci boppam moo amul ci diine du la forcer julli du la forcer leneen ba di la forcer ibaadu te ibaadu taxut a doon jigéen ju baax. ok ñu demaat ci question même ma tontu ko benn. moom jëkkër ji ci boppam du julli weeru koor bu jotee moom mënul sax woor. ku dul julli moom du jullit waa ku dul jullit nag moom nooy forcer jullit mu muur boppam bi moom nan lay nekkee sa borom kër doon sa royukaay ba pare moom du julli du woor ba pare nag nan yow na nga muuru mu koy dala war a forcer si julli. te heure ju waxtu bu jotee du sax julli waaye te dafay bëgg di forcer jabar muuru ibaadu par force loolu est-ce que dagan na. islam nangu na ko. islam nanguwut ko daganut. li fi nekk mooy sa borom kër moo la war a dëgëral teetale ci lislaam ba pare yow même boo dutoon julli muuruwuloo daf la ci waxtaanal ngeen ànd ci bu ko mënut mu neex ko mu fase la mu sedd keneen koy julli waaye julli woo ooroo topp ni ki muurul naa fekk Sénégal la da ngay dégg nit ñi naan dafa bëgg ñu respecté jabaram dafa nangam société bi waruñoo respecté jabaram moom moo war a respecté jabaram parce que jabar bi du pour société bi loolu daal du diine du aada xamadi la ak yabaate ak nekk narcissiste na nga ko faj ba mu neex la. waaw yow sa tontu bi tontu da koo mën a weesu. del tontu lu saf da nga war a saf. non tontu bi kay macha allah. non mais Cheikh Ahmed wax nga lu am solo. du société bi ñoo war a respecté jabaram. déedéet. mooy moom moo ko war a def. dëgg la xam nga Cheikh Ahmed dafa am benn affaire boo xam ne même damay wax loolu Sénégal soo xoolee sax même jigéen ñi gëm-gëm yooyu dafa dem ba sax pour ñu solu pour seeni borom kër problème la dañuy solu pour mbedd mi. très bien. ndax pour ñoom dafa mel ni mbedd mi ñoo leen war a apprécier. alors que sa borom kër moo la war a apprécier moo tax tontu bi nga tontu am. wallaay ndeysaan. macha allah lu am solo nga tontu. borom question bi xaw ma na di nga ko xam ne. waaw dama doon laajte rek. koo xamante ne waajuram bu jigéen da koo bañ ba moom mu xam ne yaayam ji da koo bañ laa doon laajte ndax loolu ci lislaam wax est-ce que waajur war na mën a bañ doomam te pourtant moom moo ko jur bañ na soo xulum nit sax mu dem ci kooku dina waxal lu la kooku mën a xasee dina waxal loo xamante ne kooku dina la ko mën a xasee parce que xam nga am na nit ñi nga xam ne kenn du leen xamal seen naqar kenn du leen xamal seen bànneex mais boo demee ci seeni mbokk mën ngaa xam ne leen mën a naqari waaw loolu laa bëggoon a laajte neexut a gëm nag mais lu am la yaay du bañ doomam neexut a gëm mais lu am man moom laay dund moom laajte bi moom dafa bokk ak commentaire rek yëpp mais question bi mooy nga am sa yaay mu bañ la nan la l'islam waxee pour nga dund ak moom xam naa looloo question li ci des yëpp sentiment la commentaire mais question bi dëgg mooy nga am yaay mu bañ la du la waxal lu baax du la defal lu baax ba boo jotee nit mu dem yàq la di wax nit ñi la lay naqari pour yow nga mën a mer yaay ju mel noonu noo war a dundeek moom. maanaam yaay ji mën na am ak ñàkk niteem loolu moom la waaye xamal na yow doom yàlla dala sant nga rafetal sa digganteeg say ñaari waajur comme yàlla dogal na moom am na melokaanam am na jikkoom am na doxalinam la mu meloo na mu jikkowoo na muy doxalee moom la waaye yow xamal na yàlla su waxee ne waxadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu
wa bil walidayni ihsanan la ci teg wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan la ci teg kon lu mën a xew wax na tamit wa wassaynaal insaani bi waalidayhi husnan yàlla danaa digal ci say ñaari waajur ak rafetal donte waajur ya la leen war xamuñ ko donte nañ war a doxalee xamuñ ko yow rafetalal te xam ni ngay doxalee sa dund yow yaay rafetal ak ñoom soo amee loo leen mën a jox nga jox leen ko bu leen wax yenn kàddu yi bul jëflante ak ñoom neen ni yow nag te nga xam ni ngay organiser sa dund xam ni ngay doxalee sa dund yow Cheikh Mbacke tontu na la ci l'islam man dama lay tontu mentalement nga saye li Pape Diouf naan bul sóoraale ñi lay tardel def leen zéro saye da ngay mel ni moom dafa dee ba suulee ko maanaam melal ni dee na yaa ngi may dégg suñ ñëwee na la sa yaay mu ne nangam nga ne ba ko mu dem su toogee nga jóg bu duggee nga génn nga ignoré ko maanaam rey ko ba mu dee nga julee ko ñaari rakka rek suul ko mel ni nekkul fi yow melal ni jirim bu am yaay rek bàyyoo melal ni amoon ndey parce que yaay c'est pas force mu bëgg la amul règlement bu ne yaay dafa war a bëgg doom baay dafa war a bëgg doom non dañu am responsabilité biir na la nàmpal na la ba nga fer ba màgg pare na leneen la ci des nag comportement la na muy defee neexut la baaxut jëfandikoo li la Cheikh Mbacke Sakho wax nga rey sa yaay jullee ko ñaari rakk toog di ko seetaan bu dee sa bu la neexee demal ci dëj bu la neexut bul dem parce que amul benn solo ça veut dire que mu xam ni muy jëflante ak moom rek la ko war ci rafetal moo ko def la ca topp mu nekk ci boppam non rafetal bi sax déedéet day métti parce que nit du la nekk di xas di la na ngay rafetal bul sa rafetal yow bañ a la ñaawal rek mais bu fa nekk naan ko yaay suma yaay ak njureel ba ko rek non waxuma loolu jaru ko loolu yërëmtulu la yow da ngaa sedd même ma wax ak moom yow doo seetaane ñun ñooy seetaane TikTok bi xoolal bul fi nekk di rafetal parce que nit mënut laa mer loo mënoo fayu ba pare nga ne da ngay rafetal ba ko génnal ci sa mbiri yaay ba mu set wit asalaamaaleykum. aleykum salaam waaw suma laajte bi mooy ñaar julli yu mu wax loolu daf ma jaaxal torop comme waxtu bu nekk ñaari rakk la léegi ñaari rakk yi naka lañ ko jullee su nekkee mën naa leeral loolu na ma neex torop waaw xaw ma naka lañ ko jullee parce que ba mu ne taayatam bokk si julli bi soo ñaari rakk yi na ko clair wax ne naka lañ ko jullee da ngaa li xam nga jàng saar nga siggi sujj. asalaamaaleykum Cheikh Messis ma lay ziar ça va yaa ngi ci jàmm alhamdulilah man benn laaj laa bëggoon laaj ko daa leen ko Cheikh Mbacke Sakho maanaam weeru koor bu ñuy wax dañuy woor ba guddi maanaam heure bu ñu bi timis mun ngaa julli continuer sa koor wala da ngay toog ba heure bu ngay dog rek pare nga dooru julli man loolu laa bëggoon laaj maanaam day dog ba pare dooru julli loolu laa bëggoon laaj. Ibou Cissé sa first question ni mbiri julli dinaa la yónnee link Nihma TV damay bëgg ñu save suñ time ba pare yaa ngi ma doon laaj nomba Mbacke Sakho ma ne la dinaa ko laaj ban la bëgg ma jox la ndax man personnel am laa am man maa ko fàttee la naa la yónnee Nihma TV link bi nga seetaan ko sa bopp ñun ñu save suñ time parce que wax na cee wax ba sonn nga dem déglu nga am nomba boo koy jokkoo mu dimbale la ci question si yow miy laajte mbiru koor tontu bi dafa yàgg wala yàggul. non yàggul. ok kon jëlal tontu boobu. c'est ça même julli bi sax su demee ci chaîne après mën nga wax sama numéro. waaw non dama xamutoon ban laa koy jox ma ne ko man bi ma am xaw ma ndax boobu laa ko war a jox. non c'est ça mais amul problème non mais amul problème comme xam nga ko mën nga ko jox quoi am benn problème. c'est ça quoi léegi maanaam su demee ci vidéo yi am na vidéo numéro 28. su ci demee na ko avance ba 1h22 dina fa gis démonstration bi ci boppam def nañ ko foofu depuis 2018. léegi su dee ci wàllu koor kii laaj ci waxtu julli bi ak waxtu ndogu julli waxtu boppam la am ndogu waxtu boppam la am ñoom ñaar dara boolewu leen julli su waxtu bi jotee na nga ko def ndogu su waxtu bi jotee nga koy def. lan mooy waxtu ndogu. mooy guddi su timis nga xam su marax gi maasee. fii moom duñ. non mais yàggul mais non dafa bàgg. nee naa la koor li yàlla jàngale moo gën a gàtt li gars yi di def. nu mu gën a gàttee. xam nga gars yi ñoom dañuy teel a arrêté xëdd ci guddi gi la ñuy arrêté xëdd. waaw. alors que xëdd su fajar gi xaree rek nga ko war a def maanaam fajar gi day xar ci ngay arrêté xëdd jàpp dem julli fajar
soo demee ba marax gi maase ci ngay ndogu mooy su timis nga xam ne maa su timis gi maase ba guddi gi dugg rek nga ndogu loolu la yàlla jàngale kenn ku ci ne na dem ci maanaam surat 2 aya 187 yàlla dafa wax foofu ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri mu tekki ne suma atimmu siyaama ilal layli te yàlla moom moo tàqale timis ak guddi ku dem ci surat inshiqaq mu nekk surat 84 verset 16 17 di nga fekk mu wax ne fala aqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaqa yàlla ci boppam dafa tàqale timis ak guddi maam nag ci ñu tudd waaye ndogu moom guddi la timis moom ci waxtu timis dañ koy julli kon da ngay julli timis ba pare toog daanaka benn 15 minutes 20 minutes guddi gi taab bi nga soog a ndogu noonu la demee. ñu déglu kii. sëñ bi maa ngi lay ziar man dama bëggoon xam boo nekkee say waajur ñu ñor la dugal la école jàngal ba mu tukki continuer say jàng ba pare li ñuy def yëpp leen desul doon ak morom kër te saay boo gisante kenn ba ngeen bëggante indi ko pour mu ñaan si la dinañ gis ci moom sikk wala ci ay famille ba mariage bi du am léegi dama doon laajte forcé comme nee nañ sa baay rek moo mën a mën si jigéen boo xam boo forcé ba sa papa mayoo ci ñàkk pexe fekk lu bëggul neexul yeggul ci xolam ndax sëy boobu ci lislaam dina barkeel ndax dina baax sotti ko ci lislaam nga abal ma kii papaam te mu dégg-dégg yow ñëwal ma ci lislaam ak alxuraan. non islam moom sëy ñaar ñu koy seqal maanaam yow su fekkee ne danga faa nekk amal leen njëriñ di balee ka fobeeree ka nangam te bëggul nga dugg fa dañuy nekk di créer problème am na parents yu koy def demal nga sëy yow yaay sëy ñoom sëy diine yow mi bëgg yow yaay sëy du ay parents ñuy sëy yooyu ay wax la bii de demal nga sëy sëy bi dana barkeeg du barke maam barke yàllaa ko am fi mu toll nii bëri na fi ñoo xam ne dem nañ sëy neexul seeni waajur ñu am alal parents yi di leen tagg ko def lu ne ndax dañ leen di jox wecce ma ci dem leen sëy fii dañuy dund aada la du diine. yow bu fekkee yaa ngi seetaan papa ju nangu mënta indi barke ci sëy jëf ju sell ci biir sëy la yàlla di barke la preuve soo amoon bàyyi ju denk nit intérêt ni man mu gis jullit bañ la ko may ndax amul dara dem jëli benn Abdoulaye Thiam wala benn Iliman Lam may la ko kontaan naa ci sëy bi ndax su ma intérêt la loolu du ca barke du ca tàbbi kon de fak ne nga gëm ci sa xel mi ne sa papa nangu mooy indi barke ci sëy bi loolu njuumte la barke ca la ngay jëf yow mu baax nga jëfaat ko suba nga répété ko loolu la yàlla di barke jëf ju sax mooy indi barke beneen ba ca des sa baay du sa borom sa wayjur la yàlla dénk la ko ngir mu yar la ci lislaam jàngal la soo demee ba màgg nag bàkkaar bi la war moo ko war nga doon jigéen di am ay hormones di am looy xemem ci góor ak looy bëgg ku xam sax ndax mosoo léegi bu dee mos nga nag nga bëgg bàkkaar yëpp jeex sa papa toog fa leen naan duma maye ay kii géwél laag njaago laag lu kenn xamul parce que junñu nga loolu waxoo ko mais man nante la ak di seet ku ñàkk ak ku amut parce que dafa gëm ne yow dem nga Amérique jàng nga danga war a nangam sa papa ak sa yaay ci ay caaxaan képp la ñu nekk seetal koo bëgg nga waaxu ci imam mu maye la nga sëy lu yàlla dogal nga jël moo gën nga nekk fii mosoo wala yaa ngi mos ta sëyoo demal nga sëy sa papa day caaxaan rek nekkul ci dëgg te bu xacc jëm ci bakkanam nga xacc jëm ci yàlla yaa nekk ci dëgg waaw te li nga alxuraan la de yàlla am na fu mu wax ci sootu Luqmaan ne wa in jahadaaka ala an tushrika bii say ñaari waajur maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa yàlla nee na say ñaari waajur suñu farloo sa ngir nga bokkaale yàlla ak ñoom ci loo xam ne yow amoo ca xam-xam yow bu leen ca topp léegi mu tëj ci maa na nga ànd ak ñoom ci àdduna ci njëkk rek waaye gas maa ngi leen nuyu dafa am sànq ku fi laaj ci question boo waatoo itamantara jàng man na kooku mu ne mu ngi ci diine buddhiste buuda ma ne ko baatu buuda ci soose kenn du ko tekki ci wolof ci live bi man dama ko bëggoon nag comme ko dugg preuve yu leer muuru moom
yow mi sa numéro doon 77 833 dégguma li ngay wax daf may énervé du ma ko mën a déglu maa ngi jàll bu dee yaa ngi seetaan live tekkil sa casque yi wax mu leer ñu def sa question s'il te plaît. kii de dafa bind mu ne cheikh bi câlin góor weeru koor ndax dagan na wala faire la bise sa xarit bu góor yow caga nga yow sa bopp bu fekkee ne nag sa mbiri caga ji nga bëgg a laaj yow li dagan ci yow mooy nga sëy point yow lii sa Mbàkke du ko tontu un câlin góor yow mi nekk Germany borom 15215276 ak la ca topp benn question bii laa la may su paree soo yónniwaatee dama lay bloqué miin nga saa yu ma tontoo sa question nga may bombardé question yaa ngi may déglu maa ngi play sa audio benn laa la may pare nga ci. waa asalaamaaleykum waa sëñ bi nooy leen di nuyu di leen ziare waaye ni ngi rafetlu seen waxtaan bi waaw man maa ngi nekk Allemagne dama fi nekk benn jigéen mais jigéen bi nekkul jullit man dama ko bëgg a takk xaw ma nag dama pour ma takk dama ko war a tuubloo wala fekk ne dama ko war a tuubloo dama ko man naa ko tuubloo sama bopp wala dama ko war a yóbbu si imam fii nii pour mu tuubloo ko fekk man naa ko tuubloo lan laa ko war a wax pour mu nekk jullit bu fekkee nag dafa bañ ni dafa du tuub dafa bañ tuub est-ce que man dinaa ko mën a takk ngir sama intérêt parce que dégg naa yenn sëriñ di wax ne jigéen mën nga ko takk ngir xaalisam ngir sa intérêt loolu daal laa doon laaj ci daal nga xam loo ma siy wax loo ma si leeralal jërëjëf. damaa bàyyi nga tontu. damaa bàyyi nga tontu. yow del tontu ci lislaam man may tontu ci xel mu rafet may Modou Gueye. non damaa ragal ne soo ko tontoo lu ko arrangé ndax du bàyyi seetaan laa kii loo ko tontu baax na daf ma sonn la question yu bëri kii moom may naa ko kii moom loo ko tontu ma jël. Why don't you calm down? What do you mean calm down? non xam nga par exemple. su fekkee ne dafa wax ak ndaw si ne moom nang na tuub moom ni ko gars yi defee dem ca jàkk def yooyu loolu moom yëpp nit ñi la. tuub nit ki yow la. loolu politique la rek. politique kese la. politique la loolu moom musuma ci ànd man tuub sax pour man nit ñi waruñ koo fekkee. mais loolooy dëgg. mais l'islam a nee woon doole ñuy wane ne am neen nombre nit ñi di wane c'est une politique mais diggante yow ak yàlla gëm yàlla. yoonu kenn newu ci. man de képp ku may tuubal nit du ko fekkee man yow yàlla. non maanaam moom sax su xamee lu koy dugal ci diine mu dem ba xam moom na ko wax na nangu ne amul benn yàlla bu dul yàlla Cheikh Ahmed xam nga lu doy waar gis nga li nga wax noonu xam nga lu koy firndeel. soo demee ci alquran yàlla bi mu koy misaal ci firawna la ko misaal ci la ko jàngalee. ci sootu Yunus firawna ba mu demee ba war a lab te ba ñuy topp Muusa dafa wax ne xatta ida adrakahul garaxu mu ne xaala firawna moo wax amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin firawna dafa wax ne gëm naa ne amul benn yàlla budul yàlla bi nga xam ne waa banu israil moom lañ gëm te man ci muslimi laa bokk lu tee ñu nangul ko mooy dafa dem ba dee teew ndeysaan loolu moo tee ñu nangul ko kon léegi moom ndaw si su waxee ak moom ndaw si na nangu ne amul benn yàlla bu dul yàlla yonent bi mu fi nekkee yàlla bi mu koy wooloo waa ahlul kitaab lan la wax qul yaa ahlul kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an wala nattaxida ba'duna ba'dan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa xuulu shahadu bi anna muslimun nit ki lii tax muy dugg ci diine mooy na gëm ne amul benn yàlla bu dul yàlla loolu na gëm ne amul benn yàlla bu dul yàlla Firawna ba muy wax lii amul kenn ku ko seede moom ak yàlla boromam képp la nit ki yow it su fekkee ne ndaw si nangu na yow waxal ak moom ci loolu yéen fa ngeen nekk su nangoo ne moom su nangoo ne nangu te gëm ne amul benn yàlla bu dul yàlla tamit dëgg ca moom loolu mooy maam kooku gëm na leneen la ca topp nag ay ndigal la yoo xam ne yàlla da koy joxe mu nekk loo xam ne moom da cee war a topp comme yëm war a gëm ginnaaw bi gëm yonent yeeg gëm téere yeeg gëm malaaka yeeg gëm bis bu mujj ba loolu ginnaaw bi lay ñëw jëf yañ cay
ay julleeg ee ca topp ginnaaw bi la su fekkee ne nag léegi ndaw si moom ci boppam nanguwut léegi yow lan mooy tee nangu bi dafa gëmut yàlla su fekkee gëmut yàlla nag wax dëgg yàlla loolu moom yow su boobaa amoo loo cay kii yow su boobaa yow mënoo continuer ak foofu mënoo faa continuer. Baby Gambia yes bi mooy suma account bu SP. léegi su ñuy wax nag takk ngir intérêt su ko gars yi di wax it waxuñ nga takk koo xam ne gëmul yàlla su ñuy wax takk ngir intérêt ku mooy koo xam ne dafa gëm ni yow nga takk ko ngir intérêt ñoom loolu la ñuy wax. borom yaay ji nee na ni ma ko digal noonu la def dafa rey yaay ji rek bàyyi ko noonu. loolu ëpp na. man ngay ziar man la soxna Fidélité mos a dugg ci live bu Kaliphone ne Kaliphone bàyyil Ahmed Cissé ndax bëggu la wax naa ko ba pare nag en tant que mag en tant que jullit ma tëdd xam ne li ma def nii jaaduwul amel naa la àq ndax dama laa jugé te xamuma la ma di la jéggulu te yàlla rek tax waaw ndax tamit xolu mbëggeel dong moo ma jàppoon ndax Kaliphone kenn la ci man looloo tax waaye tamit gannaaw Kaliphone sama diggante sama borom ak sama diggante doomu aadama dama koy sàmm moo tax ma doon la jéggalu te yàlla rek tax soxna Fidélité maa ngi lay nuyu di la ziar baal ma dama foogoon ne lii question la ma pile ko ci live bi waaye du lu bon maa ngi lay baalu ak ma ne di la baal loolu amul benn solo ku nekk ci internet mënoo bañ ñu juge la ndax nit ki la muy wane mën na koo ñàkk doon te doomu aadama dafa gàttañu ci boppam ba nga xam ne lu mu gis rek loolu lay foog ne loolooy dëgg laay su ma ronga ñu ngi tuuru waaye maa ngi lay wax baal naa la ak yow suñu yaay nga yàlla na sa jàmm yàgg mala mbula nga kumba mbula nga kumba mala mbula nga kumba yow mu mujjee 39 17 li nga wax leerul du ma ko laaj. maa la ma Cheikh Mbacke. mu ne taaya bokkut si julli. waaw léegi lu tax suñ toogee ñuy wax attahiyaatu lillaahi laajal ma ko loolu su fekkee ne taaya bokkut léegi soo demee ba pare ba toog bay waaj a taaya lan ngay wax bay jóg lu tax ñu dee wax attahiyaatu lillaahi loolu laa bëgg a xam. ok loolu yomb na moom daf ne bokk ci kon kay waruñoo taaya ña ko ca yokk ñoo ci yokku taaya ci sujjóot bi la yem maanaam moom soo ko déggoon sax doo laaj question bi moom daf ne bokku ci nga ne lu tax ñuy taaya léegi li tax ñuy taaya mooy ña ca yokku taaya ñoo fa indi taaya mais bokku ci maanaam ci sujjóot bi la julli gi yem bu leen may énervé waaye yéen xanaa du ngeen di dégg Cheikh Mbacke Sakho man de daa fi rey nit benn bis fii yow léegi li may toog ak yow rek maa ngi léegi non dama koy wax nit ñi nee naa Cheikh Ahmed léegi beneen affaire la. yow des fois da ngay wax yoo xam ne dama naan man mënuma wax lu mel nii sax. man léegi yeewu na waaw gindeeku na mais borom tontu bi di caaxaan même dama koy wax nit ñi des fois damay dégg nga wax yoo xam ne dama naan leen Cheikh Ahmed lii ni nga ko waxee man mënuma ko waxee noonu sax. non mais borom tontu bi dina ñëw suma kaw rek du ma may dara déglu ko. déedéet moom dafa wax ne nekkul si bokkul ci. su fekkee ne ñun nag dañ bugg a topp moom li muy wax bugg a méngoo li muy wax muy xam-xam. bugg nañuy xam loolu moo tax ñu laajte parce que am na ko fi laajte ñu ne julli ñaata la naka woon naka la moo julli ku nekk la ginnaa yomba moom la moo jël. mu su fekkee ne loolu moo ñu ginnaa yomba suñu paree rek jóg rek fa xasu. moo tax ñu bugg a xam. dëgg la léegi li nga war a xam mooy taaya bokkut ci julli. it was invented or added. den ko sos wala ñu yokk ko ci mais moom mu ne ci lim jàng ci alxuraan bokku ci léegi nag toog boobu moo ci bokk te yow ci toog bi ngay taaya léegi nag ki créé toog moo créé taaya léegi su toog bi bokk taaya munta am mu mel ni Dakar munta am nekk capitale Sénégal te Sénégal amul soo taaya bi bokkut ci toog bi bokkut ci julli gi moom dama koy jàngale mu ngi yem ci sujjóot ci biir sujjóot bi boobu boo julli gi jeexee fooy tooge soo toogu doo taaya mbay bàyyi ñu nag day ñu continuer ci keneen
non mais li nga tontu leer na de. ah. mais non mais ma ne li nga tontu leer na nañ de. mais julli gu yem ci sujjóot. mais su Sénégal amul Dakar du am. waaw su Sénégal amul lu Dakar di nekk capitale du Sénégal. mënta ne léegi taaya bi mënta am ci moom parce que toog ba ngay toog di taaya moo fa nekk. waaw kay. waaw kay salaamaaleykum Cheikh Ahmed. waaw. ziar naa la. delloo ziar. nee na maa ngi lay wax seen waxtaan rafet na. ne ko Babacar Diédhiou la. waaw dafa am question bu bëgg a laajte du sax question mais alxuraan dama dégg suratul xiyaama yàlla wax na si yomal xiyaama mais man gisuma suratul àjjana ak suratul safara te booy xool imaam yeeg ustaas yu bëri ñoom dañuy expliqué àjjana boo fa demee li ma koy am ay pom ak banana safara boo fa demee dañ lay lax ak ci loolu laa bëgg a leen ndax loolu yooyu yàlla moo ko wax wala ñoom seen waxe bokk la. gis nga nag Babacar Diédhiou nag 700 femmes yi may dégg àjjana moom duma la may mukk nga fexe ñu weddi ko yàq suma nafsiya bi génnal foofu fii moom fi nga dugg baaxul suratu xiyaama na am suratu naaroo gi man am ko ci problème mais maa ngi seede ci yàlla boo fi dof dof la ba seen mbaax saxoo 700 jabar yañ ma jiiñ yañ ma dikk oustaz Alioune Sall wax ma ko nga fexe ba mu weddi ko suma la doon bloqué ci live bi bloqué la fii man ñii dañuy yàq àdduna mu naan suratu xiyaama am na ana suratu ajjana fii jannaati na'iim yow déggoo loolu ay si suratu xiyaama am na xaalidiina fiihaa abadan yooyu yëpp am na tontu ko balaa may énervé ci kawam waaye ñi den mën a tas yaakaar non xam nga suratu xiyaama en réalité maanaam xam nga soo demee ci alxuraan saar yi nit ñi ñoo ko nit ñi ñoo leen wutal tur yooyu xam nga loolu nit ñi ñoo ko wutal mais en réalité comme suratu xiyaama suratu nisaa yi yooyu nit ñi ñoo wutal tur yi nit ñi ñoo wutal saar yi tur yooyu. oh yàlla wàccewut saar bu nekk am tur. non. waaye moo tax suratu melentaan am nam li. non loolu nit ñi la. an ka booti jargoñ. c'est ça même soo demee ci dasaabul baqara nag. naka jëkk ma ne invention doomu aadama la. waaw nit ñi ñoo ko créé. moom bopp bi moo ñàkk ndox nee na suratu àjjana am na ci Buxaari. ñu leen fay ci boppam. bloqué leen ma gaas yéen mu génn fii. léegi mais xam nga par exemple day am benn saar boo xam ne day am ay comme ay passage yu wuute di wax ci ay histoire des fois wala muy wax ci ay sujet léegi ñu jël saar boobu tuddee ko maanaam ñu jël saar bi tuddee ko lenn loo xam ne da cee ñëw xam nga damay jox nit ñi exemple yow loolu sax xam naa di ko gis bi nga nekkee ci daara ja saar bi ñuy wax suratu Muhammad léegi bu njëkk ba suratul xitaal lañ ko daan jàngee ñun waaw mais léegi Muhammad lañ koy wax ndax biñ demee ba problème yi commencé nit ñi naan terrorisme ak nangam daanaka ci la gars yi rocc loolu dugal Muhammad kon daal téere yàlla bi ñoom dañuy roof ak a roppi ñi am neen fit nag loolu la demee de maanaam tur yi nit ñi ñoo ko créé yàlla soo demee ci alxuraan moom day wax suurat day wax suura comme muy wax naan indi leen fukki saar soo demee ca suuratu nuur nan la commencé suuratun anzalnaaha te gis ne maam loolu la tàmbalee yàlla am fi wax wa izaa maa unzilat suuratun yooyu yëpp yàlla da koy wax ci alxuraan mais nag turu saar yi ci boppam nit ñi ñoo koy créé mais saar yi ni kan moo créé tur yi non nit ñi ñoo koy créé parce que bii moom man damay nekk xale xitaal laa jàngoon man moom xam naa ne waaw Seydina Ousmane moom créé na ci ay tur ku yeewoo gi noonu Seydina Ousmane est-ce que moom la est-ce que non gars yi dañ ko ci man damay ragal ne dañ ko ciy taxal rek. non ak Seydina Omar moom fit bi rëy. non Omar nag gars yi xaw nañ koo yëpp nag man dama ragal ne dañ leen di sosal rek. non gis nga ñeent ñi kay ma wax la dara ay intellectuel très haut niveau leen muy Seydina Babacar Seydina Ousmane Seydina Omar Seydina Aliou gis nga ñeent ñi. soo tegee xam-xam bi ne le teg diine jeeg ngëm gi ay intellectuel très haut niveau leen. ma ay nante wala intellectuel. nante. parce que Ababacar commerçant bu mag la woon daan dugalante. non yow am na loo xam bëgguma dugg ci détail yow am na loo xam. commerçant la woon. non yow am na loo xam. léegi Seydina Omar saay la woon. boo xam ne tund bi ñëpp a ko ragal. non am na loo xam. Seydina Ousmane moom benn kii la maanaam Massi Idrissa Seck la day ñëw mel ni ku la ragal fekk ñeme na la day dox sa kaw maanaam. day mel ni booy ñaaw muy bëri xam nga intellectuel yi ma la wax Seydina lu dof bu am doole la woon moom
non yow am na non yow am na loo xam quoi. léegi ñeenti ñi biñ ñëwee ci l'islam xaaral mu dem ci beneen question. non yow am na loo xam quoi parce que soo xoolee ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko problème yi am ak nañ ko jëlee yooyu yëpp maanaam histoire la quoi xam nga yonent bi muy dund xam nga souvent da ngay gis fii ci dëkk bi da ngay gis suñuy wax ci comme ni ñuy jàngalee ci sunnis par exemple suñuy wax ci saxaaba yi dañ naan saxaaba yi mel ni comme groupe boo xam ne rek ñëpp yàlla moo leen ñoroon wala nangam alors soo demee ci alquran yàlla day wane ne yonent bi ña ko wëru am na ci ñoo xam ne yàlla képp lañ ñoroon mais am na ci ñoo xam ne seen bopp képp lañ ñoroon lii dafa am ci aw. buy ma gis nga mbiri saxaaba yi moom. man jànguma ko ci benn téere mais dafa am ñoo xam ne nguur gañ ñàkkoon moom leen duggaat ci l'islam pour am ko daraay yàlla ak yonent bi ñorut leen. dabu ko lu wér te yàlla da ko wax de gis nga même gis nga même waaw gis nga même rey gi ñu rey ay njabootam ginnaawam yàlla ci alxuraan da ko wax soo demee ci Baqara loolu wax naa ci ay at ci ginnaaw ci li ñuy wax tamxarit may leen tamxarit ñu bari dañuy jàpp ne mbiru diine la te fekk ne rey gañu reyoon ay njabootu yonent bi loolu la ñuy feete ba pare créer ay texte jox leen ko mu mel ni loo xam ne mbiru diine la alors que loolu la ñuy feete xam nga yàlla day wax ci alquran wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi xalbihi wa huwa aladdu lxisaam mu tekki ne wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wannasla wallahu la yuhibu lfasad ndeysaan ñooñu benn groupe la boo xam ne dañoo nekkoon ci ñoom soo leen waxoon ne wa ida xiila lahu taqillaha axazathu izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannamu wa bisat mihaad yàlla nag doog a ñëw ci ñeneen ñi ne wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad yonent bi ñu àndoon nag moom dafa amoon ñaari kuréel dafa am ñoo xam ne jëmmi yàlla képp leen ñor am na ñoo xam ne seen bopp képp leen ñoroon soo déggee téeri histoire di expliquer ne yonent bi wàcc na liggéey ba mat ñetti fan dencuñ ko ndax ñu nekk fee di xëccoo nguur Cheikh Ahmed kum ci mën a doon ci ñun nit koo fonk daraay nguur wala daraay alal du la yàqal mu bàyyi koo fi nga neen léegi nañ dem denc ko te yàlla wax ci alquran ne summa amaatahu fa aqbarahu ñu wan loolu yàlla wax loolu yàlla wax ñu wan ko ginnaaw ñu ne dañoo nekkoon ci barab di xëccoo ci nguur rek waxtaanee loolu bàyyi ko fa lu mat ñetti fan ndax nit koo fonk di nga def loolu waaw loolu jafe-jafe la ñun ñii rek fii ci réew mi nii rek maanaam ñi ñu fonk xeraatuñ ko rawatina nag koo xam ne dañoo wax ne yàllaa ko yónni ci ñun gëm nañ la ko yàlla yónnee mu jaral ñu ñuy xeex mu jaral ñu ñuy def lépp mu bàyyi koo fi ñu wan ko ginnaaw nekk ci suñ bopp di lijjanti suñ bopp moo tax bi nga waxee yenn waxi laa ne kii am na lu mu xam mais li gën a doy war ku yonantu yar du def ci yow lu mooy alquran ku alquran ne ci yow ay jullit même pas 10 ans ginnaaw yonantu ñu mën a taxaw di reyante yow nanditama da ngay xalaat ne leneen ñoroon na leen lu dul yàlla ndax Amérique gii rek nit ñi bokk doo mus a gis républicain ak démocrate téye fetal na nguur gi leen soxla te xamuñ yàlla xamuñ yonantu waaye bëgg neen seen réew muy Amérique Sénégal googu tey dem neen ba yegg ci gatsa gats waaye Sonko teewut fetal Macky Sall teewut fetal di wër Sonko léegi nag ay saxaaba ñoo toogoon taxaw jàkkaarloo ci xare di reyante te ñoom ñëpp sukk neen ci kanam yonantu sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mu neex la mu naqari la nga bëgg ko nga bañ ko am na leneen lu fa ne lu dul yàlla ndax munoo nekk ci dëgg ma nekk ci dëgg te du ma sa mbokk ci dëgg te yàlla wax amal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ngeen ëlbatiku di reyante am na toolu xare boo xam ne Aïcha radiyallahu anha doomu Ababacar moo taxaw ak Aliyu doomu bàyyi yonantu yar ko ñu xeex keroog juróom fukki junne jullit moo daan 50,000 personnes 50,000 muslims ñoo tëdd seen deret wàcc si suuf te Aïcha soxna yonantu bi la Ababacar ay bàyyi Seydina Aliou rakki yonantu bi la moo ko yar ñaar ñooñu mënuñoo nekk ci dëgg
di rayante am na lu fa dugg leneen lu dul yàlla muy noonu seen bakkan mucc ci ñoom nangu bu ñu nangul seytaane mu dominer leen mucc ci muy noonu ndax tenewante mënoon na fa am ci nit ak normal mun nga ne ah kii kat suma jabari mag la suma mag génn àddina moom la yàlla yónni woon bàyyam suma magam sëriñ taalibe la woon yéen a bokkoon yonent bi duma la topp loolu tenewante am na Aïcha mënoon na wax ne ah man de kii laa doon sëyal magam gaañu na duma ko topp mais ñoom ñaar ñëpp dañoo xeex ça veut dire que leneen nanga fa lu mooy xel leneen nanga fa lu mooy résine léegi nag ñun ci mazhabu imam Malik den ñu ne bu ñu waxtaan ci diggante saxaaba yi moo tax man may jàkkaarloo jigéen ñi tey ma ne leen bu kenn wax ba ngeen foog ne jigéen ñi démb yaa leen gën gënuñ leen de man suma xale yu jigéen yii saxaaba yu jigéen ya nekkoon ak yonantu sallallahu alayhi wasallam gënuñ leen dafa fekk rek ne sansu jigéen mooy góor gu baax mal sansu jigéen mooy góor gu bon waaye jigéen ñi tey yi ma gis ci bëgg yàlla ci bëgg lu baax ci nangoo sonn wallaay saxaaba yi gënuñ leen mais boo bëggee baax am doomaram bu mel ni man fooy baaxi du la jox dépense bu mat naqari na deret du la muñal di dara du la suturaal wala mel ni Malick Naar fu mu toog waxal la lu bon no saw sax mu ne suma jabar day saw de xam nga yu rafetul moo tax waa ji ne jigéen ñi ci kër saay-saay yi ak jigéen ñi ci kër wàlli wi benn leen différence mooy saay-saay moo mënta muñal jigéen waaw saxaaba yi moom seen diggante ku ci duggoon xam ne gënuñ la man de moo tax man nangu naa ne yonent bi moom a gën ak képp ku ko topp mais ñu tuddee la saxaaba taxul nga gën ma parce que ci biir saxaaba yi la naa fekk yi nekkoon yàlla wax ko yonent bi waay yàlla nee na ko wa mimman xawlakum min al aarabi munafiqun wa min ahli al madinati maradu ala nifaq la taalamuhum nahnu naalamuhum yàlla xamal na yonent bi ne ko yow naafeq yi ñu ngi la wër mu xamal ko am na ñoo xam ne yàlla xamal ko ne ko yow xamoo leen waaye ñun xam nañu leen léegi nag nit ñi dañuy ñëw ni ñuy jàngalee ak ni ñuy waxee mbir yi xam nga damay wax boobu ñuy wax naan fa wajabal imshaaku amma sajara baynahum dama naan leen loolu ñi ko wax ñëpp dañoo xam lu xew ba pare yow nooy xamee li xew ba noppi ne yow bu ci wax bu leen ci wax yow koy bàyyi ba nit ñi xam ko su ñoom suñ ciy wax ñu wax ci suñ ci waxul ñu bañ cee wax ba pare c'est impossible saxaaba yëpp rafetal ci seen diggante nga ne bul wax seen diggante mënta nekk non déedéet nga ne bul ci wax rek parce que ku nëbb ku ne ku aj ku ne ku yokkulu la bañ mooy problème am na ci baat bañ dugal amma shajara baynahum mooy wane ne jafe-jafe la yàlla soo demee ci alxuraan bi muy wax fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka fi ma shajara baynahum loolu bi yenent bi di dund la baat bañ utiliser rek maanaam shajara boobu rek moo lay wan ne jafe-jafe la woon ak tey maa tey jafe-jafe bi du diine man benn jigéen wax na ma ko waaw mu ne ma man dama bëgg a mel ni jigéeni saxaaba yi ma ne ko déet yow kay bëgg la mel ni jullit rek jigéeni saxaaba yi kumpa la te seen daraja mënta yéeg ba weesu jullit waaw fexeel ba bokk ci muslimaat yi rek te sax noonu la demee parce que yàlla ñi gëm dafa am ay melo yoo xam ne dañuy wax ne noonu la ñuy mel yow fexeel ba mel melokaan yooyu rek laajo monsieur Mbacke Sakho ne ko damaa yore sama benn jaam boo xam ni sama jaam la damaa bëggoon di tëdd ak moom waaye damay naan l'islam nangu ko dama doon laaj ndax ma tëdd ak sama jaam loolu man sama laaj bi moom laay leeral la dama wax ni waaw salaamaaleykum chef bi man damay dégg tout le temps ñu naan bu ñu demee àjjana dañuy am urul ay ni mais jigéen ñi xaw ma lu ñuy am loolu laa bëgg a wax jigéen ñoom dañuy farlamb wala dañuy ba nekk ay urul ay déedéet parce que liñ baaxoo mooy góor ay takk su jigéen doon takk jigéen la ñuy wax naan nangam ngay am léegi nag yow mi nga xam ne yaa war a takk yow leen biral ci urul ay waaye na la leer ne yàlla mu mat mi buy fay yowmal xiyaam bu la créelee urul ay ni dafay créel jigéen ñi góor ñu mel ni yonent sallallahu alayhi wasallam ci mat jikko ci mat bind mu jeex tak ndax fay la rek amul jullit jigéen ak jullit góor ok du ma ko bàyyee Cheikh Mbacke Sakho ci taalibe bi lay yem du yegg non mais am na fu yàlla di wax ne udxulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun tàbbi leen àjjana yéen ak seeni soxna mais ci biir loolu man léegi bu ma amoon fii ñaari soxna ma bëgg leen ñu sëy yomal xiyam ñoom ñaar ñëpp laay sëyal damay aaye àjjana wala nu ñuy réglé loolu
ay est-ce que àjjana am na ay su fekkee ne maanaam na ko yàlla di waxee loolu kay soxlawul ngay ay yow commentateur nga ne Sakho ñeme nga ma débat bis boo indi sa tur ak sa sant sa identification bañ xam la ñu régler loolu waaye commentateur kii buy débat commentateur ma xam ne moom woye dina di dëgg commentateur moom sa commentateur bi ko tuddee di waaw da ngay indi tur indi sant ñu xam la xam lan nga toj ci dëkk bi ba pare nga laaj ca débat mais commentateur débat la clavier ñu uy question bi asalaamaaleykum waaw cheikh bi dama doon laajte ndax firi gént domaine boobu dañ ko réserver yonente yi kese prophète yi kese wala science la boo xamante ne ba suñu jëm tey doomu aadama mën na koo jàng di ko jëfe waaw firi gént oui loolu xaaral ma indi suma chargeur non yonente yàlla Yuusuf de moom loolu moom yàlla da koo dimbalee non mu ne ndax lu ñu réserver la yonent yi wala lu ñuy jàng pour mën a firi wala naka la daal non yàlla mën na ko may ku ne yàlla mën na ko may ku ne maanaam xam nga su dee xam-xam la yàlla moom mooy maye xam-xam rek kenn ku ci ne mën na la may kenn ku ci ne mën na ko may benn xam-xam boo xam ne day firi gént mais man nag am naa sama conviction personnelle ci gént ndax am na ay téere yoo xam ne par exemple dañuy jàngale firi gént par exemple téere yi nga xam ne dañuy jàngale firi gént yow mën nga dem jàng téere yi ñëw di firi gént mais man problème bi ma am man damay wax ne gént maanaam kenn ku ci ne ak fa mu taxawee ak nam koy gisee gént kenn ku ci ne ak nam koy nga xam kenn ku ci ne fa mu taxawee ak nam koy gisee man damay wax ne gént yow mi ko gént maanaam li may appréciation yi mën na bari wala interprétation yi mën na bari selon fi nga toll mën nga gént dara gisee ko nii tey nga dem ba mu yàgg am leneen loo xam ne dox na ci sa dund ba nga dem ba yegg fenn fi nga am beneen gis-gis boo ci amaat bu wuuteeg ba nga ca amoon bu njëkk ba moo tax mbiru gént moom mbir la moo xam ne daanaka interprétation lay nekk rek interprétation nag mën naa wet comme mën naa bañ a wet comme ni ko yàlla di jàngalee nag ci Yuusuf du ñàkk am na nit ñoo xam ne yàlla may na leen loolu waaye su fekkee ya ñuy jàng ci téere yi moom li ma gisal sama bopp mooy maanaam ka bind moom la mu dajaloon ak lam doon firi ca moom loolu la bind waaye nit mën naa bindu téeréem yow nga jàng loolu nit indil la gént nga ne ko sa gént gi lii la te fekk du loolu man gént damay wax ne sax yow mi ko gën a maa yow mi ko nga xam yow mi nga xam ne yaa ko gént yow yaay ki ko war a gën a mën a xam sax yow sa bopp su fekkee ne bàyyi nga xel tey teewlu te même gént googu mën nga koo jàppee mbir tey nga dem ba benn jamono soppeeku ci yow nga am ci beneen déggin bu wuuteeg déggin ba nga ca amoon ca ginnaaw moo tax loolu moom nekkul lu exact nekkul science nekkul lu exact ay mbiru interprétation rek mën na wér comme mën na bañ a wér xëy na nag am na ñoo xam ne yàlla may na leen ko du ñàkk comme ni nga ko mayee woon yonent yàlla Yuusuf mais nekkul loo xam ne yàlla da koo jagleel ay yonent wala nangam am na ñu ko yàlla may waaye nag su fekkee téere yi moom li ñuy jàngale man gis-gis boobu laa ci am noonu la demee macha allah. Cheikh Mbacké. ngi lay sant di la gërëm dama la bëgg a laaj ñaari question ci suñ daara ji ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran authentique tey boo amee lunette xaw ma anamu sax mu ngi ne ne am na ku la koy laaj de waaw maa ngi leen di gis commentaire yëpp laay gis maay tontoo ko ignoré rek tey boo amee benn taalibe bu dëgër bopp buñ lay indil mu war a jàng yow noo koy gérer am naa fi amoon naa fi sax ay booy yoo xam ne noonu lañ meloon daanaka bëri woon xëy na sax xaw a sikk sax laay wax mais man dama am ay système xam nga man en réalité damay wax ne yar dafa aju ci psychologie yar psychologie moo koy def maanaam xale yi suñ ñëwee damay toog jàkkaarloo ak ñoom di leen jàng man xale mën na fi ñëw une semaine nuyu jàll mu nuyu ma jàll laay def damay toog di xool mii dem ak ñëw may jàng xool mii dem ak ñëw may jàng xam nga su doogee ñëw bees du xam lu mu fiy fekk du ñeme man waxtu woowu nag laay jàng xale su ma la jàngee nag ba noppi léegi dama lay woo di toog ak yow di waxtaan xam nga souvent Cheikh Ahmed benn problème dafa am gis nga nit ku mu mën a doon xale rawatina xale bu mu mën a doon su amee yenn doxalin yi foo ko fekk rek
am na lu nekk ci moom te amul kenn ku ko déglu wala amul kenn ku ci waxtaan ak moom ngir mu mën caa wax. do xam nga li ma wax. bu baax. des fois xale bi soo ko woowee di wax ci waxtaan bi ngay waxtaan da nga koy laaj yow lan mooy sa bëgg-bëgg lan mooy sa nangam di ko bàyyi moom miy wax. au fur et à mesure miy wax yow di nga dem ba xam kii dëgg-dëgg lan mooy problème am. su ko defee nag yow di nga am nooy waxtaan ak moom soññ ko ci am njàng am noo waxee ak moom xamal ko lan lañ bëgg ci yow ba tax ñu indi la fii nangam te fekk na yow am na lu ngay jàpp ba pare téye ko léegi nag bàyyi ko mu nekk ci xale yi su defee dara nga woowaat ko na ko nag fii maanaam man soo ñëwee damay wax ne la fii dañ ciy tere saaga fii dañ ciy tere xaste fii dañ ciy tere nangam fii dañ ciy tere nangam dama lay wax loolu soo ñëwee ba pare nag léegi nag toog nag di la xool. su ma la xoolee une semaine dama lay woo waxtaan ak yow même su dee xale bu ndaw damay wax ak yow comme mag man noonu laay defee man sama doomu bopp man liir sax soo ko nekkee du ma wax ak yow ni ñuy waxee xale yi nii man comme mag laay waxee xale noonu laay waxee xale léegi nag xale su fi ñëwee doxalin boobu laay yor ak moom li may jiital ci moom mooy waxtaan ngir xam kii mooy kan xam lan moo nekk ci xel mi léegi loolu su ma ko xasee xam. am na loo xam ne du ma ci dugg ba sori damay wax ak yow waxu soññ bàyyi la nga dugg ci xale yi ba noppi nga xam saa yoo ma ñëwee gis la ndax yaa ngi góorgóorlu wala nangam léegi nag saa yoo demee ba yegg fenn rek soo fekkee yàlla dafa dogal nga am loo def wala nga am loo wax dama lay woo su ma la wooyee waxtaan ak yow wax la ne la yow nangam ak nangam xaw ko jox courage encouragé ko ba pare na ko demal te nag da nga bàyyi xel li ma wax. saa yu ma dajeeg yow ci kër gi ne la li ma la waxoon ndax yaa ngi koy bàyyi xel nga naan waaw man système boobu laay def mais man du ma tëb rek comme xale nii ñëw ma bàyyi la noonu rek di la romb di dem ak a ñëw déedéet du may def noonu man xale bi dama lay jàng yow ba pare su ma la jàngee nag ci laay xam naka laay doxalee yow. léegi boo xamee nooy doxaleeg moom nga fekk jikko ji ñaaw da nga koy jàngal alxuraan képp wala da nga koy yar képp wala da nga koy yaraale ba pare di ko jàngal alxuraan. dañ koy yar di ko jàngal alxuraan te man dama lay wax benn loolu dama koy wax fu ne damay wax ne même bi am na xale yu fi doon tari 2023 bi ñuy tari wax naa ko ñu fi nekkoon nee naa man xale néew na lu may mbëkkanteeg moom sax ci jàng man jikko daf ma gën a ñor ci nit. dëgg la de. ndax damay wax ne nit loo mën a jàng te sa jikko baaxut jafe-jafe rek nga am. wallaay dëgg la. kon xale bi lu mën a xew dañ koy yar. mais dañ koy jàngal te li ma ci gën a yitteel damay wax ne dama bëgg xale bi doon ku nite man looloo ma ñëw. moo tax su may wax ak yow damay wax ak yow comme magum jëmm. man noonu laay wax ak xale dama lay teele responsabilité dama lay wan ne yow mag na. ndeysaan. des fois ma tooñ la wala ma wutal la tuuf yooyu laay def. pour rek bëgg na mais loolu neex na de man daara jooju téemaa dellu xale ñëwaat ci daara ji. mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan bëgg seen doom dem ci daara ji da ngeen di jël wooteekaay bi ma leen di jox. da ngeen def da ngeen def 77. yéen a ngi dégg. teg ci 369. teg ci ñaari 0 tegaat ñaari 0 mu jeex. in English loolu mooy 77 nga teg ci 369 boo paree def ñaari 0 defaat ñaari 0 seen mbàkk xanaa xamam man dama kon su ma jabar bu biiree ci biir bi laay nuyu liir bi di seet naka nga def léegi-léeg ma naan ko yaa ngi weqoog yooyu. macha allah. man moom yooyu yëpp su ma yëfi dox la. te yooyu non maanaam xam nga jigéen su toolee diggante am na foofu su fa toolee xale bi day dégg. léegi nag suñu dégg yow mën nga nuyoo man nag du ma nuyu sax foofu xëy na mën nga raay mais doo nuyoo mais man moom su xasee nekk nii damay tëdd nii xale tëdd di def ay affaire am mën a ko yow doo bàyyi li ngay def loolu koy waxee. that's so nice mais loolu mooy nite mais Sénégal xale dóor yuuxu pine ak maa ngi woo sa papa Cheikh Ahmed man moom suma kanam gi moo daan tiital xale yi xam nga dama ñoom bu ma ne rek xale daw ma ne lii de mën naa tiital sa mag mu amul dépense. non man damay wax ne en réalité ñaar yi ñoo am ça veut dire que xale. maanaam bu mu la ragal bu mu la ñeme ba mu ëpp.
dëgg la. nga xam ne léegi su ma toogee nii mën nañoo ñëw toog may wax kii naan nii kii naan lii kii naan laa waaye su ma nee hee ñëpp toog. mooy buñ la ragal te buñ la ñemee ba ëpp. dëgg la. ak it dama am benn système bi may def mooy maanaam su xam nga xale su fuñ nekk dañuy boole wante. su xale defee dara su ñëwee day ñëw ne ma diw moo ma def naa dama naan nag nit dama lay wax bul fayu. bul xeex luñ la def kaay boole. léegi nag soo boolee dama naan dama la woo ko mu ñëw ngeen toog ma ne ko yow diw nee na yaa ko def nangam loo ci wax loolu tribunal bi laa ko tuddee. dëgg la. bu ko defee nga moo ma def lii nangam wala nga gis benn xale da nga koy bu commencé bëgg kii mën a ko déet waxal dëgg rek. li ma ci gën a neex mooy yaa ngi leen di jàngal nettali mais jàngaloo leen fen te xale day nettali ndax ñu xam la muy dund. toujours ma wax xam nga non pas nettali sax xam nga xale yi su la sa morom tooñee mën nga fayu ba gaañ ko. xam nga nit suñu la defee dara nga dem police porter plainte est-ce que da ngay nettali. xam nga boole ak nettali du benn. am na ñoo xam ne dañuy nettali loo seeni doom. mais man nag daara ji daa jafee jot nay wuyoo téléphone mu ne daara ji da ngeen naqaree jot da ngeen di wuyu téléphone yéen waa daara ji lii moom damay fëgg taabul ci daara ji. non mais numéro boobu suñ ci wootee rek dinañ jot mooy 77 369 00 00 suñ ci wootee dinañ jot quoi. non mais nee na woote na ba sonn jotul loolu lay wax nii. non nee ko kon na envoyé message rek parce que xëy na kooku jàpp wala yooyu quoi. mais lu mën a xew dina ko tontu parce que fan yi am na bëri na ñu fay woote mu leen di tontu quoi. mais en réalité maanaam comme noonu la demee ça veut dire que boole ak ci ñu tudd waaye boole ak ñett du benn xam nga xale yi maanaam ñoom damay xam nga soo bañee ñu gaañante wala nga bañ ñuy xeex wala nangam maanaam loolu moo koy lijjanti. yow li ngay def rek mooy da nga naan xale bi ci boppam moom yow da ngay wax xale bi ne ko maanaam yow su fekkee ne nit da la dóor wala mu def na dara bul fay kaay boole léegi yow soo ñëwee boole damay woo kooku mu ñëw nga xam ne léegi ma ne kooku kii nee na yow yaa ko def nangam loolu naka la dem mu ne déet defeewuma ko noonu wala nangam demeewul nii wala nangam léegi nag suñ demee ba nga xam ne maanaam li xew dem na ba mu leer des fois damaa la yow nuyul diw wala maa la yow baalu ko ak wala nangam may leen jug leen dem yow mi nga xam ne nag yaa tooñ yow dama lay wax toogal soo paree maa la nag lii bu mu amati nangam xeet yooyu système boobu laay def quoi tribunal bi laa ko tuddee. kon yóbbu leen seen doom yi ñu dem ci tribunal bi Cheikh Mbacke sant naa la gërëm naa la sa bële bii moom amul delluwaay ci alxuraan maa la mën a xamal ne lii. non man yow laay roy. kontaan nañ ci seeg jëmm. yàlla na la yàlla fay yàggal la fi. macha allah jërëjëf. mais li gën a important ci waxtaanu tay bi li mu leen wax ne muuru amut ci alquran jigéen maanaam nga ibaadu ni amut wax leen ne Cheikh Mbacke waxu dëgg du problème mais gëstu ju leen fu ko yàlla wax bu ngeen ko gisee xam ne moom moo juum bu ngeen ko gisul ngeen xam ne muuru warut leen yéen jigéen ñi dul muuru bu leen foog mukk ne ñàkk a muuru dafa tax ci muuru gën leen gënante ci xol la ak jëf te xol bu sellee sa jëf rafet walaay ku ne da nga bonoo loolu rek laa bëgg ngeen xam Sénégal dafa doon réew moo xam ne da ngay def sa yére bu rafet nit na la jigéen day yiw muurul maanaam jàpp la di la buli ba yow da ngay jàpp ne safara nga jëm suba safara yaay kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko kaala yaa ngay jaay ku bëgg a jënd demal jëndi muuru suma yoon nekku ci cheveux yaa ngay jaay dee leen ko wiccax ba muy baax man neex na ma adduna bii daal ku ne mën naa dund la muy dund tamay sa morom jàmm Cheikh Mbacke sant neen la gërëm la yal na yàlla defal la jàmm. macha allah maa ngi lay sant bu baax di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan waxtaan wi di la sant yow nag bu baax parce que wax dëgg yàlla léegi moom yow moom affaire yi moom macha allah. ni nga ciy wax yeewu naa léegi yow da ngay dur rek may dem. non léegi moom beneen affaire nga quoi li ngay wax ci wàllu muuraay sax ku dem ci chaîne bi. am na vidéo bi ñu ci defoon depuis 2019 am na benn vidéo boo xam ne ak guddul mu ngi nekk presque 16 minutes ku ci dem di nga ko gis bépp détail boo soxla di nga ko ca fekk ñi nga xam ne ñu ngi posé question yi aussi même suñu demee ci chaîne boobu aussi Nihma TV presque yooyu yëpp dinañ ko. yéen ñiy laajte numéro bi yomb na 77 la 369 nga def ñeenti 0 77 369 def ñeenti 0 jeex na loolu mooy 77
369 4444 déedéet 00 ba muy 4 times 77369 ñeneenti 0 0000 Cheikh Mbacke jërëjëf jazakallahu kullu xeer macha allah jërëjëf maa ngi ko radiyallahu anhu